أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk déglukat yi noo ngi leen di nuyoo fii ci seen rajo Jant bi ci Touba mu lëkkaloo ceeñaaram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga di nuyu ñëpp nag di siyaare ñëpp waaye da jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sang sëñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér. kii àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbàkke Mouhamad Dem ki ko nekkal ci cabine technique bi mooy jëwrin Serigne Abdoulahi Samb. yéen a ngi dellu si beneen yoon ak nun ci émission bi ñu baaxoo séq ajjuma ji jot bu fukki waxtu jotee incha allahu danañu ànd ak yéen bu fukki waxtu ak benn tegal fanweeri minute di nuyu ñëpp di siyaari ñëpp nag noonu ñu ko waxe danañu doxal diirub waxtu bu manqué tuuti waaye bu nu àggee ci fukki waxtu ak benn nag da ngeen am possibilité ñu ubbil leen antenne bi bu ko defee ku bëgg a dugg mu mën a dugg bu ko defee moo xam day contribuer ci liñ doon wax wala day joxe ab laaj ba it ni ma koy faral di waxe wenn yoon wañ ci doon jaar duñ ko soppi bu fekkee laaj la boo xam ne peeg nan ko mën nañ caa tontu ci saasi noonu lañ koy doxale waaye buñ gisee ne laaj na yóbbu daara ji ba ñëwaat incha allah noonu la ñuy def waaye di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp nag tey ñaan ci yàlla mu booleenu dimbale. jotaayu tey bi mbokk yi fas nañu ko yéene def muy waxtaan woo xam ne am pàttali lay doon. danoo seetlu ne diggante daaw ak ren Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides day faral di addu di woote tey soññe ci jàng surtout njàngum diine mi day bëgg mag ñi sax ñuy jéem a yeggale seen àll ba waaye gone yi ñu dalal leen te topp ci loolu nag nit mën naa dégg jàpp ne daaray jàngukaay bu yees bii ñu ubbi Touba mën nañoo jàpp ne moo tax waaye mën naa tax bu dee loolu it jar na ko waaye jàpp naa ne man loolu taxut day woote rek boo xam ne dañoo war di ko yeesal. bu ñu fàttali ko ci dénkaane bi fi Sëñ Touba bàyyoon bi muy tukkeem bu yàgg boobu yi dénkaane booba man ci weeru safar wi def naa ci luy tolloog ñetti xutba. dénkaane boobe daanaka manes na ne bi nga ko defee ñetti xaaj benn xaaj bi yépp ci jàng ak jàngaleek xam-xam ak i njariñam bu ëppul benn xaaj bi mat na ko sëkk la ca des nag mu wax ci yeneen soññe ci yeneen mbir. kon te it su Cheikh Ahmadou Bamba it boo koy seet noonu la fonke woon xam-xam ku jaar ci yoxoom ku ne ngay góor ngay jigéen jàngal na la. dëkk bu mu sanc it yóbbu na fa sëriñ buy jàngal gone ya ak sëriñ buy jàngal mag ña loolu te it noonu la jàng toll ci diine lislaam. kon woote bi ak lu mën a tax rek woote la boo xam ne daa war di jib ci kàdduy kilifay diine yi waaw ci kàdduy kilifay diine woote boobu da cee war di jib bu ko defee nag ñi nga xam ne nag ñoom la yàlla féetale ci waxukaay yi ñoom itam war nañ wax ju mel noonu bu jógee
ñu yaatal ko ndax léegi kilifa buy wax ci mbooloo waxul mënul lu dul kàddu yu néew mu dëxañ ci lam bëgg a wax bu boobaa nag day laaj ñu wut mbooloo ñu dem ci waxukaay yi leeral gën a gën a guddal gën a tasaare message ba ndax ku ne man seetlu naa ko diggante daaw ak ren yaakaar naa ne woote na ci lu jëm ci xam-xam woote bu doy waar bu yéeme boo xam ne laajoon na suite maanaam ñu ca topp di ko gën a leeral doonte leer na di ko gën a firi loolu nag moo tax tey jii ñu jàppoon ne laajoon na ñu ñëw ci lu mel noonu yi dañuy sof rek ci ay waxam jooju mu sofoon ci waxu maamu ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba waaye moom it mu sofoon ko ci wooteeb sangam ba Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi kon manees na ne fu fi waaye nekk di woote ci jàng diine ak jàngale ko ak tasaare ko ak nekkal ko fa nga nekk sab woote kon du woote bu yees woote la bu ko jar ndax woote la boo xam ne boo ko defee yaa ngay sof ci woote ñi fi nekkoon di woote ba yàlla jële leen fi nga xam ne amul sikki sàkk ci ne yool bañ amoon ñoom mën ngaa am yoon bu ni toll bu soobee yàlla sax mën na ko ëppal ndax jamono yi mën naa wuute mën naa gën a yomb mën naa gën a jafe kon waxtaan wi maa ngi ko tiitree bu la neexee nga ne wujubu taallumi wa taalim wa fadluha fi alqurani wa sunna war gu jàng ak jàngale war gu jàng ak jàngale xam-xamu diine war na ko ci alxuraan nu ko alxuraan feddle ak nu ko Seydina Muhammad feddle ci sunnaam si bu la neexee nga wax loolu bu la neexee nga ne fadailul ulum bi sifatin amma wa shar'iyya minha bi sifatin xaasa njariñu xam-xam yépp waaye rawatina bu diine ba yeneen xam-xam yi lam lay jariñ boo ko amut xañ na mën nga ko lijjanti ci yeneen ci feneen ci neneen waaye xam-xamu diine mbokk yi boo ko amut mënoo ko lijjanti ci fenn wala ci nenn moom boo ko ñàkkee ñàkk nga ko rek la ci des rek mooy toppandoo te toppandoo am na lu ci boroom xam-xam yi wax def nañ ci ñaari xaaj ñii ne koy toppandoo jaamu yàlla doo am tuyaaba ñii ne kay danga ko am de waaye ka koy def ci xam moo lay ëpple te loolu lu xel mën a nangu la kon daal mbokk yi woote boobu Cheikh Mountakha woote woon sof ko ci woote maamam ja ñu bokk sof ko ci woote Seydina Muhammad farata la ci diine lislaam jàng diine lislaam ak jàngale ko ak jàppale ñi koy jàng ka jàngale farata la ci diine lislaam loo ci def rek tuyaabo yo danga ko bokk ak ñépp bu ñu fàtte ne dafa mel ni sunu boroom ku mu nar a liggéeyloo la koy njëkk a ñor ci yow mooy day bëgg nga jàng bu la fekkee nga jàng fa lillahi hamdu sukkur bu la fekkul nga jàng dalay yebal nga jàngi dala naan jàngil noonu la ko waxee woon Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi ba mu ñëwee fekk ko mu tànn ko ngir yu bari waaye gis na ne ummi la ferul ijji mënta bind turam ci benn kii làng da ko ne demal nga defi pexe demal jàngi la ko wax waaw ak ya ca xew yépp jànguma lu may jàng ñu doog koo wax li muy jàng iqra bismi rabbika allasi xalaq kon jàng fexe ba la nga bëgg a jóg pour defar ko wala la nga bëgg a jóg ñàkk ko ba bañ pour ñu bañ koo yàq faaw yow miy jéem a defar wala yow miy jéem a ñàkk da nga fexe ba xam lii mooy lan boo ko xamut la nga cay jéem du sotti wala bu sottee du mel na mu war a mel
kon li ñu bëgg ci jamono ji, li ñu bëgg ci gone yi ak li ñu bëgg ci magi ëllëg, la ñu bëgg ñoo ko xam. bu fekkente ne bëgg ga wér na nan ko jaar fañ ko war a jaar, muy nañ leen jàngali, nañ leen teel a jàngali, nañ leen teel a jàngale. Université Touba bi bañ koy doog a tàmbali defoon naa ci émission bu ma neexoon, ndax dama gannaaw bu ma seetloo ne dëkk bii nu nekk muy Touba sunu fonk xam-xam des na. loolu maa ko seetlu muy lu wér nag. boo génnoon ci mbedd yi wala ci tëli yi li nga fa gis ci ay gone ñuy balaak di wëndeeloo ko def métier yu doy waar, gone yooyu dañoo toll ci jàng. kenn wuru leen a gis ci mbedd bëccëg, dañoo toll ci jàng. dañoo war a nekk ca daara wala ñu nekk ca école ya. dama teeloon a avertir nag waa Touba rawatina murid yépp ne leen université bii ñu def fii bu ngeen yeexee doomi jàmbur yi ñoo koy fees. ndax université de su fa jànge njàng mu suufe mi donte sunu université bi moom lépp fa ne. lépp fa ne, xale yaa ngi fay liifantu, xale yaa ngi fay jàng-njàng mu kaw mi, waaye du ab sac bis bu ñu demee ba def ab natt recensement gis ne ñi dëkk Touba néew nañ fa, ñoo fa gën a néew, wala ña fay jàng genn wàll wala lim bu baree bari feneen lañ jóge. te nii mu noppi bañ tàmbalee ko buñ doxee tuuti ñu gis ne doxin wi am na solo wala dana ami solo, réew yi ñu wër danañ fa indi seeni gone. te bu boobaa nag ni ma gis fii nga xam ne daanaka yëgaluñ ko seen yaram ba léegi mbedd yi noonu la bare yu nit ñi ngi taxawaalu, ñi ngi def métier yoo xam ne mag mu ñàkk pexe moo ko waroon def. gone yaa ngi koy def ci dëkk bi ci tëli yi, ñoo fees dellu tëli yi. loolu nag dafa laajoon beneen kàddu bu gën a kawe sunu kàddu, ndax loolu yi ma wax man maa ngi koy séentu ca kanam. normalement dëkk bu am université war naa bari ay kaang, war naa bari ay fóore, war naa bari kaang, war naa bari fóore. waaw te koo xam ne gëmutum njàng maa ngi jégul koo xam ne gëmutum njàng bàyyi doomam muy xëy di wëri di ko andil aw ñaari téeméer ngoon gu jot moo ko gënal. kooku neexuta woo ci am njàng. faaw nga ku ko jege dana wax ak moom wala ñu woñ loxoom. kon loolu lu am solo la. bu dutoon sax jàngukaay bu yees bi fi am nga xam ne ñun ñoo ko moom sunuy gone war faa ëpp, buñ ko feesutul ñu ëpp fa. te it dëkk bi it ñàkk jàng gi fi nekk wala ñàkk njàng mu kawe bi ñu bari ñuy jàng sax ñu ci bari ñoo mën a yem. dañoo xam tuuti rek daal di tàmbali di yëngutu ak ci benn domaine daal di yem foofa. te lépp lu waay di def war ngaa fexe bay yokk sa man-man, yokk sa xam-xam. te bu fekkente ne teel ngaa doylu ñaare loo njëkk am rek danga cay yem, te loolu njuumte la. xam-xam ñaare ñi ciy faral di wax yenn njuumte yi mooy sa mas nga xam ne seen alwa soriwul, nga xam ne xóotaluñu dañuy raay ci kaw rek. kon yooyu yëpp mbir la moo xam ne suñu borom daal iqra la njëkk a wax Seydina Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi, demal jàngale ko njëkk a wax. mbooleem moom Seydina Muhammad ba mu demee ba mission bi tàmbali, mu tàmbali di ko wasaare ci digaan yooyu ci booru bilaadul arab. fépp fu mu dem am fa ñu dugg ci diina ji, dana fa bàyyi ku leen di jàngal wala buy dellu rek di leen ko yónnee. kon ab jullit sancub lislaam lañ fa war a njëkk xalaat mooy fu ñuy jaamoo yàlla ak fu ñuy jàngalee. ak fu ñuy jaamoo yàlla, ndax yaar yooyu ñoo ànd. jaamu yàlla laaj na xam-xam bi laaj na nga pratiquer ko nga jëfe ko. kon jaamu yàlla gu xam-xam lalut ak xam-xam bu ñu jëfewut dara amu ci njariñ. bala moo am njariñ da ngay boole ñaar yi. kon sunu boroom jàngal woon Seydina Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi, moom it ñim dugal ci lislaam ñëpp yónnee na fa ku leen di jàngal. kon nag ku dem ba ab jàngukaay ne ci sa buntu kër na ne ci sa ëtt nag, wax dëgg yàlla yow sañatoo dara. man bu fekkoon jege naa sëriñ bi di wax ak moom dama ko wax ne ko nañ dem ci mbedd yi rek yoroor wala bëccëg rek ramasser xale yëpp yóbbu ca kii ba ñu jàng.
nga xam ne ku am ñaari fan gisoo sa doom dégg ñu ne ña ngay ramasser xale yóbbu ca université bi xanaa nga dem seeti ko parce que jàng gi moom day farata yàqu-yàqu yu bari yooyu gis muy am ci dëkk bi muy am ci réew mi muy am ci yoon wi la ko war mooy ñàkk a jàng wala jàng wu soriwut ñàkk jàng wala jàng wu soriwut kon buñ ko fi bëggee jële yàqu-yàqu yooyu dégâts yu bari yooyu nga xam ne boo xëyee di ko gis di ko ngoon subaa ngoon foo toll di ko dégg léeg-léeg sax mu jóge la foo xam ne da lay bett dara warul ko dul woyefal gi ñu woyefal ñàkk a jàng ñàkk jàng yàq na lu bare waaw ndax nit ki moom faaw mu doon mag ki nga xam ni dem na ba war a yilif mbooloo bu demee ba mag bu fekkente ne yorul ay bagages bu demee ba doon mag it du ko tey yilif mbooloo foofu nag la dégâts yi di ëpp waaw waaye ki nga xam ne it dem na ba nekk mag yàlla dogal na mu fekk fi aada yi ay kilifa di am ku ne di am foo bokk kooku nga xam ne jàngut ci ndawam ku naqaree nekkal lay doon ku naqaree yilif lay doon waaw kon ñàkk a jàng li muy yàq bari na waaw li muy yàq bari na dafa am nag fu mu gën a mën a yàqe nag waaw ndax ki nga xam ne ak yàqoom ñaare mën naa yem ci moom wala du gaaw a tasaaro bokkut ak ki nga xam ne bu yàquwaale lu bari kon macha allahu sunu borom nag tagg na xam-xam ak ña ko yore ci alxuraan dem na ba ne bu fekkee am na ñuy teewlu màggu yàlla gi dëgg teewlu mooy boroom xam-xam yi ñi ko xam ñi xam yàlla ñoo koy teewlu dëgg teewlu su fi yànk yi nga xam ne ñoom loolu la ñuy tiitaroo gëstu yàlla ak i mbiram ña nga xam ne dem nañ ba am fuñ ca yegg ñooña buñ gis ko sol col ga gën a rafet taxaw ci seen kanam moo gis ku def yaramu neen taxaw seen kanam lañ jamale kee sax moo leen gën a yéem kee ne dung moo leen gën a yéem ndax yàlla la ñuy gis ci moom na ko yàlla binde cër yi bu ne fu mu ko teg ñu gis ne cër bu nekk fa ko yàlla teg amul feneen fu mu gën a baax fii mu ko teg kon innama yaxsha llaha min ibadihi al ulama loolu doy na ci ñépp daw wuti xam-xam nag yépp a baax waaye bu diine ba moom moo ci gën a nekk farata waaw al ilmu buñ koy wax lépp ci dugg ulama ñépp ci dugg waaye nag xam-xamu diine bi nga xam ne boo ko ñàkkee ñàkk nga ko bu ko defee la ca des rek mooy nga fas yéene xaar nag li nekk ci nag ñàkk xam-xamu diine li ci nekk ci ay ngaañte ak yàqu-yàqu nga xam ne mënoo am lenn lu ko mën a wuutu sunu borom mi ngi wax foofu ci suratul Faatiri laay ñaar fukk ak juróom-ñett innama yaxsha llaha min ibadihi al ulama kon loolu aw tagg la ci xam-xam aw tagg la ci ña ci am tuuti ndax sunu boroom lim gën a bëgg mooy ku koy teewlu di ko yëg foo toll nga xam ne benn tolluwaay doo fa toll bay yëg keneen wala ngay gis keneen ku dul yàlla loolu mooy dëgg-dëgg tawhid sunu boroom nee na bu fekkee am na ku ko am mooy boroom xam-xam yi ñoom lu ñu xool yàlla lañ ci gis jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu kon mbokk yi foofu la course bi nekk course bi dëgg-dëgg xëccoo bi dëgg-dëgg rawante bi foofu la nekk boo demee ci suratul mujaadala sunu boroom ma nga fay wax naan a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim yarfa'u llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaatin yarfa'u llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaatin groupe bu mag la yàlla joxoñ muy ñi ko gëm daairatul iman képp ku ne ci daairatul iman yàlla joxoñ na la yàlla
tagg na la man ngaa am yaakaar waaye ñooñu ne ci groupe boobu yi ña ca amaat xam-xamu diine amaat nañ weneen tagg woo xam ne ci biir groupe bi lañ ko amee waaye ñoom dong nga ko moom keneen bokku ci yarfau llahu alladina amanu minkum ñi gëm waaye nag ña gëm ña ca amaat ay xam-xam amaat na yeneen daraja ndax boo ko seetee ay tolluwaay la yoo xam ne bokkuñu bu ñu delloo ci risalatu ibni abi saydin alxayrawaani boroom risala ca buntu ba waxoon na ne gëm ci xol lay nekk waaye dañ ko war a soppi ay jëf maanaam ci cër yi mu wàcc ci cër yi loolu muy nekk ci xol muy gëm boroom xam-xam yi maase nañ ci ne dana yokk ni muy wàññeekoo ñaar yooyu bu ci ne mën na koo gaar gëmug nit mën naa yokk waaye gëmug nit mën naa wàññeeku lan moo mën a yokk gëm wala mu di ko wàññi la ko mën a yokk mooy ngay jaamu yàlla ngay def lu baax nga di ko suuxat ci jëf yu baax al amalu saalih loolu mooy suuxat gëm loo gën a def lu baax yow mi li nga xas gëm ko loo ci gën a def lu baax rek sa gëm da yokk ca loola xanaa kon nekk gu jàng nekk njaalbeenu gépp yokk di njaalbeenu lépp lu baax daal dinay feeñ foofu nit mën naa gëm ba noppi toog yem ca jéemuta gëstu ci lam gëm jéemu caa jàngat kooka gëmoon na de waaye gëmam mënta yokk te lu yokkuwut wàññiku kooku gëmam day wàññiku te luy wàññiku te dakk ci jeex la jëm kon li am solo dëgg mooy gëm yàlla ak yañ ko war a gëmaaleel waaye nag nga fexe ba jàng nun koy gëmee nun koy jaamoo bu ko defee sa gëm day yokk rek kon sunu boroom waxaat na feneen ca surtout sumar laaya juróom-ñeent fii moom day laaj dafa mel ni koy laajub yàlla nag laaj soxlawul tontu ndax ki ab laajam soxla tontu mooy ki xamut waaye moom daa xam ba pare laaj bi laajug waaraate la laajug jàngale la waaw ki xam ndax mën naa yem ak ki xamut loolu la suñu boroom wax ki xam ndax mën naa yem ak ki xamut hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun mu mel ni tontu li mooy déedéet mu tekke ne innama yatadakkaru ulul albaab kon boo doon jukki ngëneel yi xam-xam am ak boroom xam-xam ya ci diine ji ci pénc mi ba ci kanam seen boroom bu ëllëgee dana bari lool kenn du xam nu muy toll njariñ li jëf ju baax am ci gëm ci xolub nit ki boo ko doon seetit dana bari lool kon te boo ko seetee gëm moom buñ ko xasee wax gëm moom bu fa nekkee la jëmm ji dooga tudd ku gëm al mu'min waaye mbokk yi ku gëmut gëmoo kenn mënu laa boole ca loola loo gëmut gëmoo ko mëne su laa boole ca loola kon gëm moom yi sax dañoo wax ne bu fekkee da ngaa gëm yam ca sa gëm jëmm la ju solul mbubb jëmm nag bu fekkee solul mbubb ab taaram mën naa wàññi ko boo ko seetee même sax ci jur yi jur xam nga ne baaxuwul sol mbubb waaye dana am kawar boo doon xool jëmmi nit ju solul mbubb wuutewul dara ak jur goo xam ne amul kawar dara ci kawar amu ko nga xam ne der bi boo xoolee der bi ngay jàkkaarloo loolu nag yonent bi dafay joxe misaal mu am solo mu ne gëm dafa mel ni jëmm ju rafle gëm daa mel ni jëmm ju rafle ku rafle mooy koo xam ne muuruñu ko ci dara mu ne ay yëreem nag yëre ya koy muur nag mooy ragal yàlla waaye
takkaay yañ koy takkal mu yokkub taaram mooy kersa waaye meññet ma nag mooy xam-xam xam-xam ñëwaat al imaanu uryaanun wa libaasuhu at taqwa wa zinatuhu al xayaa wa thamaratuhu al ilm kon ngëneel li xam-xam am ci pénc mi ngëneel li xam-xam am ci doxuk pénc mi ngëneel li xam-xam am ci jëmm ji alxuraan wax na ci ay yoon Seydina Muhammad jàngale na ko borom xam-xam yi fi jaar yi yépp foofu lañ tegoon xam-xam wàcce gi ñuy dem di ko wàcce nag ak di wàcce waa xam-xam loola jar na gise jar na woote guddi bu suuf seddee ñu woote ci barab waxtaan fa lu ko waral ak nuñ koy dindee li fi borom xam-xam yi def wax dëgg yàlla amul leneen lu nit am def fi lu toll noona waxuma laa di fi def lu kopp ba diine lislaam taxawee ba léegi lu fi baax lu fi sotti boroom xam-xam moo ko fi def waaw boroom mbokk yi kon diine lislaam mooy diine xam-xam xam-xam ban xam-xam bépp waaye nag xam-xamu diine moo ci jiitu waaw ni gëm ni imaan di jiitoo islaam ihsaan ñëw di mbalaan di manto buñ koy muur noonu la yii demee gëm mooy jiitu waaye gëm gi bala moo nekk gëm gu tekki dara danga koo soppi ay jëf mooy islaam waaye bala moo gën a am njariñ mooy yéena ja day sell ngir yàlla mooy ihsaan muy ñetti xaaji diine yi bu ko defee mbokk yi Seydina Muhammad dafa am lu am solo lu mu jàngale dafa jàngale lu ama am solo loo xam ne àdduna mën na cee defaroo ndax dafa tàmbalee ca njëmbat ma la tàmbalee maanaam di nemmeeku nit ki ba kere muy bijaaw ba kere muy tële ku ne xam na ne koo xam ne dañ koo teel a jël di fexe ba muy wuute ak fu yàq nekk di ko xamal ak di ko miinal luy defar kooko mbokk yi du mas a yàqu defar rek lay def Seydina Muhammad nag neewoon nanu bu ngeen bëggee seeni mag di mag ñu baax di mag ñu tekki di mag ñu gëm yàlla te di ko jaamu te di ko sellal bu ngeen bëggee seeni mag nekk mag ñu tekki ci seenu ngone ngeen leen di waajal lim nu jàngal ñu war ko njëkk a defal sun meññet yi sunu ngérti yi sunu doom yi mooy ñu tànnal leen yaay ju baax loolu nag nañ ko waxe baay ba noonu lañ ko waxe yaay ji it bëgg nañ muy tànnal ay doomam baay bu baax kon loolu yëmul rekk ci kenn ci ñoom ñaar Seydina Muhammad daa bëgg góor gu nekk yéene naa am doom bu ëllëgee na fexe ba doomam jooj yi di ñëw kam koy jurandool na ko tànn te yëmul rekk ci wax ga danoo wax nañ koy tànne dananu ka ngeen di tànn na ngeen fexe ba jiital ci jikko ju baax maanaam diine xam-xam yarub diine la ngeen cay teg nag nga xam ne si mbirum société la ngeen dog ko caa teg waaye lii na ngeen ko jiital yonent bi dafa wax góor gi wax jigéen ji ku ci nekk bu ñu lay tànnal jëkkër wala jabar booy tànn jëkkër wala jabar na nga fexe ba njëkk caa xool ku am diine ku am jikko ju baax ku am yarub diine la ca tege nag mooy lu baax dana gën a baax bu fekkee lii waaye lii bu xasee wuute leneen lu baax dootul mën a am njariñ ndax day yàqu bokk na ci liy baaxal ndaw li nga wutal ko tur wu baax tur wu diine bëgg ci tënk mooy tur woo xam ne abdu da caa topp abdu la tàmbalee turu yàlla topp ca turu yàlla yi téeméer la yu manqué benn ci li ñuy ëpp wax abdullahi abdurahman abdurahim ba mu jeex waaye bu yooyu jàllee na nekk baat boo xam ne boo ko tekkee mu nekk gaat nga gu rafet waaw ci jamono yonente bi am na ku ñëwoon salawaatullahi wa salaamu alayhi dugg ci diina ji mu ne ko noo tudd mu ne ko xarb laa tudd xarb ci baatu arab la foofu boo xam ne bu mooy firi guerre mu ne ko as silmu afdal min xarb silm mooy jàmm la paix
jàmm de moo gën xeex. kooku daal di jël turu silm bàyyi xarb. nit yàlla yi fi jaar yépp ku ci nekk ña dugg ci diine ji ci maanaam ci sa jëf wala ci say wax am na ci ñoo xam ne seeni tur danga koo sopp ndax diine daa bëgg tur woo xam ne gaat nga baaxut wala tur woo xam ne day xeex pas-pasu diine daa bëgg ñu soppi ko. Cheikh Ahmadou Bamba mii bari nañ mu soppi seeni tur bi ñëwee ci moom xam naa ci ñaar ñu siiw ñaari ñoo xam ne kilifa lañ fi mu ne nii seeni sët a ngi fi di taxaw taxawaay bu rafet. tur wi ñu leen xamee seen maam jooju tuddutoon noona Sëñ Tuubaa moo ko soppi. te loolu lu am ci diine la diine daa bëgg képp koo dugal ci diine ji rek am na tur yoo xam ne bu ko yoree dañ la ko soppi loo da nga ko war a soppi. loolu diine la. gannaaw boo ko tànnalee way jur mu judd nga tudde ko tur wu diine bëgg dangaa war jàngale ko alxuraan. gis nga jàngale ko alxuraan kon mbokk yi jàng du aada jàng diine la. jàng du aada jàng diine la. loolu Sëñ Muntaxa woote ñu jugal gone yi jàngali leen mag ñi ñu dem jàngiwaat gën a yokk seen alliwa njàng rekk a fi ne noonu muy waxee lu nga xam ne lu mu wax feddali ko loolu woote maamam bu mu jële ci yonente bi jële ko ci ndigalul boroomam ñoom ñépp yàlla la nuy wooteel. képp ko woote jàng diine képp ko woote jaamu yàlla guñ teg ci xam-xam yaa ngay continuer message Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. kon tànnal nit ki way jur nga xam ne ku ne la war góor ga war na ko jigéen ja war na ko waaye tudde ko tur bu baax bu juddoo ba tey war na waaye nga jàngal ko alxuraan yàlla ji. alxuraan nag yetta ñu ci war ku ko mën a mokkal danga ko war a mokkal waaye ñun ñëpp ñoo war a fexe ba dégg ko. dégg nag giir dund la waaye la ngay dégg danga koy jëfe. kon yett yi moo ñu ci war jàng ko dégg ko jëfe ko mokkal ko boo ko mënee mokkal boo ko mënta mokkal nga miin ko dëkk di ko jàng danga koy gën a miin waaye war ngaa fexe ba bañ a yem ci araf yi te jàll ca la ca gannaaw araf ya baat bu ne am na lu muy tekki ci alxuraan dañoo war a fexe ba xam li muy tekki bu dee lu ñu war a waaroo ñu waaroo ca bu dee lu ñu war a def ñu def ko te bañ caa xaar dara bu dee lu ñu war a bàyyi bu fekkee ña nga ca woon ñu bàyyi ko bu fekkee nekkuñ ca woon ñu gën koo sore. kon mooy jàng gi ak dégg gi ak jëfe gi moom jullit bu ne la war. mbokk yi nit nag naka lay dunde ci biir lislaam ba noppi booliwul boppam ci jàng alxuraan dégg alxuraan jëfe alxuraan moo ne xus nag ci suñ biir looloo fi ne xus koo xam ne booliwul boppam ci ñi war a jàng booliwu ci it waa këram leneen daal la yite waaye du jàng moom lu ne ma nga ca ne lëcc ba mu des jàng moom daal jàngut waxe mu ne jàngaluñ nu jàngut jàngalewut yoonam ci njàngoo ko mu jàngale. mbokk yi loolu du diine lislaam te lu dul diine lislaam nag mëne su ko dugal ci menn mbooloo muy woote diine lislaam lu ca bokkut ci menn mbooloo muy woote diine loolu mooy li wér. kon ñett laa waxagul tànnal way jur tudde tur bu baax jàngal alxuraan waaye mu tëje ko yar ci diine lislaam. Seydina Muhammad moo wax ni nu war a fondé famille jullit mooy góor ga ak jigéen ku ci ne da ngay tànn sa moroom fexeel ba boo koy tànn nga jiital ci yarub diine jikko ju baax na nga ko ci jiital. bu jàllee bu yàlla tuddee doom seen diggante nga tudde ko tur bu baax. bu ma tey jàng alxuraan nga jàngal ko alxuraan waaye bu fekkee dem na ba tàmbali xàmmee nag nga roof nag yarub diini bi nag yarub diini mbokk yi amul fu mu yem giirub dund la. sa parental bii toll ci wax ak jàng dox ak jàng yooyu da nga koy bàyyi bu ñuy julli muy julli nam ko neexe
fu ay atam toll nag nga yokk ca lañ ca war a yokk day dem ba nga di ko julliloo pour neexal ko day dem ba nga di ko yedd day dem ba nga war a jëlub yar pour mu julli noonu nga koy def ci julli ni nga ko def ci yaay jaamu yàlla yépp loolu mooy yar ci diine yar ci diine mooy teel koo toqi ci yàlla santaane nga teel ko caa toqi alhamdulilah bu ko defee mbokk yi dund gi nga xam ne moom la boroom xam-xam di dund la gu am solo goo xam ne dund la gu am jeexit ci xeet wi dund la gu bari tuyaabo dem nañ ba ak dundam moom bu ma waxee dundam nag am xëyama comme ngontam ak taxawaayam ci société am lépp ci dund gi la dem nañ ba yemale ko ak ki tuur deretam ci diine lislaam muy shahid kon loolu du lu tuuti bis penc nee nañ danañ peese daay boroom xam-xam yi doon binde masala yi ak laaj ak tontu ya danañ ko yemale danañ ko peese ak deret yi ñi nga xam ne dañoo turoon sa nit maanaam taxawaay bi rek moom taxawaay bi lay firndeel te société bu la ëpp ay boroom xam-xam yi diine yu jub société boobu moo la gën a jub moo la gën a neex moo la ëpp jàmm ndax xam-xam nag buñ koy waxee nag jub ca la waaw donte xam-xamu diine buñ amee nañ ko war a amee néewaana bu mu àndee ak jubadi néewaana ndax xam-xamu diine buñ jële fañ ko war a jële day ànd ak yarub boppam yarub diine xam-xamu diine mooy yarub diine ba yonent bi taal dafa waxoon na ngeen tànn ki yor yarub diine na ngeen ko tànn kon yarub diine am na solo waaw léegi nag nga gis koo xam ne dañuy jéem ba sonn waaye day mel ni lañuy jéem a dugal ci moom duggut loolu dañuy jàpp ne yàlla dafa mel ni ñenn ñi moo leen yor boppam lay def ci lay dugg ca ñoom moo ko cay def la cay génn moo ko cay génn waaye du nit am na yenn kaa yoo xam ne noonu rek nga ko mën a dégg bu ko defee xam-xam yooyu ma doon wax nag mënee su koo ñàkk a def ay xaaj mënee su koo ñàkk a catégoriser mënoo ne xam-xam rek xam-xam yépp dugg ci biir mbokk yi xam-xam yépp a baax waaye am na nu ñu tegaloo ci diine lislaam dañuy wax ne lu lay xamal yàlla di la teg ci yoon yi yàlla bëgg ku ca jaar muy xam-xamu tawhid nee nañ loolu moo gën moom lañ war a njëkk a jàng bu ko defee boo noppee na nga tekke tafsiru quran parce que alquran nag mooy lettre bi jóge ci yàlla lettre bi ñu war a xam lu muy wax ya ca di diglu ñu war koo topp ya ca di tere ñu war koo bàyyi ya ca dee waaraata ñu war caa waaroo kon loolu waras na ko firi mëne su ko ñàkk firi ndax boo ko firiwul da ngay def ne ñu mel ni man rek dañoo yore téere yi rek teg fee nee nañ ña ngi koy màggal ndax ña ngi cay def ay laj koloñ waaye foofa lañ yem loolu màggal la quelque part waaye am na màggal gu ko gën màggal gi gën mooy nga fexe ba mission bi jàll ci yow mission bi nag bala moo jàll da nga koo dégg kon fexe ba dégg ko ci la bokk lu am solo la boo demee ci Masaalikul Jinaan Cheikh Ahmadou Bamba ma ngi fay wax lu mel noonu yi nee na xam-xam bi gën bi jiitu ñu war koo njëkk toppatoo mooy tawhid xam-xamu wéetal yàlla ba ca topp mooy xam-xamu tafsir ba ca topp mooy xam-xamu hadis tafsirul quran mooy nee na la mooy benn lettre bi jóge ci yàlla hadis nag mooy waxe yonente bi te yonente bi kuy firi alxuraan moo la ko dàq te alxuraan dañ ko war a xam kon ki ko gën a xam ay waxam dañ koy teg mu denn ak alxuraan ndax ñu gën koo mën a dégg kon xam-xam bi ñuy gën a dimbale pour ñu dégg alxuraan mooy hadis mooy ñetteel bi sëriñ baa ngi koy wax ci masaalik nee na wa afdalul ulum bil itlaaqi tawhid rabbina ala ittifaaqi al ulama li moo wax ne
xam-xamu tawhid moo gën nee na boroom xam-xam yi kenn wuutewu ci ñépp a d'accord ne xam-xam bi gën bi ñu war a njëkk a toppatoo bi ñu gën a war a xër mooy xam-xamu tawhid waaye ba ca topp mooy tafsir wa ba'dahu tafsiru lil qur'ani summa al hadisu xaalahu daymaani sëriñ boobu moo ko wax waaye bu fekkonte ne am nag wuuteeg moom du ko andi ci téeréem te it nee na gisut it kenn ku wuuteeg moom ci wax ji kon wax dëgg yàlla lenn loo xam ne mën naa nekk ci diine lislaam te fonkul jàng loola wërta mën a nekk waaw loola lislaam mën naa dem ba bañ koo nangu boo gisee sax genn fiiraange gi dox diggante ñaare ñi nga xam ne dañoo teel a góorgóorlu ci xam-xam te it xam-xam it wollu leen teg leen ci yoon nga xam ne mënuñoo jàdd yoon même buñ ko bëggee même bu fekkee seen société daa am yu ci siiw yoo xam ne du njub ñoom duñ mën a bokk ci ñooña ndax xam-xam da leen a wallu xam-xam da leen a aar ñooñu xeetu fiiraange lay dox seen diggante ak ñeneen ñi yàlla nattoo ci ñàkk a jàng loolu moo tax ba àdduna sosoo ba léegi société bu mën a doon ña cay jéem a xam ña cay jéem a tege ca yoon daanaka dañuy am ci seen wet ay nooni société yoo xam ne dañuy mel ni duñ leen bëgg a gis dañuy mel ni duñ leen bëgg a teg bët ndax nag nit bu fekkente ne dalay feeñal yow lëndëm moo leer li tax seen diggante jubawut mooy danoo mënta bokk nekk fenn fu leer ñëwee rek lëndëm daal di fàddu kenn dootu ko gis waaye bu leer wuutee dara rek lëndëm ñëw daal di reeñe kon xam-xam leer la jaxla nag muy réer ñàkk xam-xam lëndëm la ba àdduna sosoo ba léegi fitna yi boroom xam-xam yi am ci société yépp ñi leen ko teg mooy seen noon yooyu ma lay wax ñi nga xam ne jànguñu rawatina bu ñu amee benn cër ci àdduna dégg ngeen fi ay buur yoo xam ne woo nañ boroom xam-xam di ko àttaloo mu àtte nu leen neexut ñu tëj ko ñaata yoon la fi am buur boo xam ne mooy li fii yépp dem ba bëgg a def dara bëgg ñu nekk teg na ko ci yoon ndax loolu la boroom xam-xam yaa ko wax mu woo boroom xam-xam yi ñu wuteeg moom nangu ñoo def loolu lëm leen def loo mu tëj leen am na sax ñoo xam ne dañ leen a fetal nit rey na boroom xam-xam ndax wuuteeg moom kilifa buur tëj na boroom xam-xam ndax dafa wuuteeg moom loola dafa mel ni loolu mooy aada waaw dafa mel ni dafa bokk ci li ki nga xam ne dafa am xam-xamu diine di jéem a góorgóorlu tege ci yoon dafa mel ni daa war a teel a sóoraale ne mën naa bañ a yomb ci moom ab société mën nañ koo bañ a bëgg nañ ko war a bëgg waaw faaw mu am ci ay ñoo xam ne benn bu nangoo na ci seen gannaaw di dëgëral ak a dooleel seeni décision ñu askan ko ci ñoom mu nekk ci seen wet dund jàmm ak salaam buur yi àdduna yi nii noonu lañ ko bëggee woon noonu la ko kilifa yi jamono jii bëgge président boo fi gis réew moo dem ña nga xam ne ñoo jiite réew mi ak lu ñu fa mën a jiite dañuy bëgg seen gox ña fa am xam-xam ak diine juñ mën a ne dañuy bëgg ñu ne ci seen wet ñooña buñ ko teelee nangu jàmm rek kay am waaye bu fekkente ne bëgg nañoo ne taxaw ci digg bi di wax dëggu yàlla gi ay noonu lañ leen di soppi rey nañ ci boroom xam-xam ba tàyyi tëj nañ ci nit ba mu dee ca kaso ba dàq nañ ci nit mu génn gox ba loolu lépp am na fi mi ngi ci téere yi ñu di ko jàng te it muy nit ñu xam muy ñu yàlla baaxal ñooña yàlla seetaanu leen ndax daa bëgg ñu ndax découragé xam-xam déedéet dafa bëgg rek nit ki lim bëgg mu jaral ko la cay amee ci toyaaba it mu àttan la nga xam ne moo ko koy may ku ne xam na ne yàlla moom mënta bëgg lii ba noppi di maanaam di bàyyi ñi ñu leen di fitnaal déedéet léeg-léeg yàlla day mel ni da lay bëgg
day farak yow ba noppi mel ni ku la seetaan ndax nag lenn yàlla moom du yomb kon loolu mbokk yi dafa mas di am te it day des di am daa mas di am te it day des di am du fi jóge mukk loolu moo wax ne noonu ñu catégoriser xam-xamu diine ci xam-xamu diine bi it tawhid gannaaw ba tafsirul quran gannaaw ba hadis mbokk yi lépp lu jëm ci diine lépp lu jëm ci digle yàlla yi ak i tereem lépp lu jëm ci histoire humanité boo jàngee alxuraan te dégg ko da nga ko xam te waxuma la da nga ko xam mais version ba ca gën a wér moom ngay xam ndax histoire yi moom histoire yépp la ñu dugal ay yëf am na ci lislaam am na ci société yépp am na ci aada yépp waaw histoire foo ko fekk day am ay boroomi doole yoo xam ne nam demee arrangé wu leen bu ñu amee menn pexe danañ ko soppi danañ ko jengal ki nga xam ne nag mënees koo jengal wala jéem nañ bi sonn mënuñ ci dara mooy téere bi yàlla bi ndax yàlla nee na moo ko wàcce moom moo méngoo sàmm ga moo koy sàmm lu ci waaye jéem ngir yàq ko it du sotti sam pexe du joy kon loolu lu ama am solo la yonente benn bis laaj nañ ko salawaatullahi wa salaamu alayhi ban jëf moo gën ayul amali afdal jëf ji gën mas nañ ko laaj yonente mu ne leen li gën ci lu nit mën a def mooy xam yàlla li gën nit man caa xëy di ci gont mooy lu ko xamal yàlla ñu ne ko waaw ñun kat nahnu nasalu anil amal wa anta tujibu bil ilmi ñoom ña ko doon laaj mel ni dañu yëg na yonente bi day def hors sujet ndax ñoom dañ ko ne jan jëf moo gën mu ne leen xam yàlla ñu koy laaj ñu ne ko waaw ñun de dañ lay laaj ci jëf yow nga ne tontu ci xam-xam sallallahu alayhi wa sallam ne leen inna qalila al amali yanfau ma al ilmi billahi wa inna kathira al amali laa yanfau ma al jahli billahi ne leen boo gisee ngeen laaj ma ci jëf ma tontu leen ci xam yàlla dadi li tax ma waxee noonu mooy yonent bi mooy wax nee na jëf ju tuuti bu ànd ak xam yàlla day sakkan toyaaba jo day bari waaye jëf ju nuru rëy ci kaw bu ànd ak xam yàlla day neen gis nga tontu bi ni mu amee solo mbokk yi seet loolu ci sunu société noonu da nga fay gis nit ku dem ba doon mag nekk mu kàllaf di woote ak bëgg nitu yàlla benn nitu yàlla di ko bëgg nit ñi xam ne bëgg nañ ko ba lu nekk lépp lum defe ne dana tax ñu xam ne bëgg na ko rek dana ko def bu dee jëf bu dee wax dana ko wax di ko dëkke bu dee sax maanaam ay comportement dana ko def am na ñuy jël seen mbubb di ci def kuñ bëgg am na ñuy jël foto kuñ bëgg di ko takk loolu man damaa jàpp ne xanaa mooy wane ne bëgg nga kii te sa bëgg nëbboo ko dangaa bëgg mu fes ñëpp xam ko waaye nag li yonente bi waxoon ne boo gisee mu tontoo noonu nii nit dana def lu nuru lu tuuti waaye ak xam yàlla lal ko tuyaaba jo bari lool ca pegg ba ca wetam nit def fa jëf ju nuru lu rëy ci kaw waaye ak réere yàlla lal ko ba tuyaaba ja tuuti ba mujj fat di lu neen nga xam du ci am tuyaaba mbokk yi loolu léeg-léeg nga gis ko ci kuy woote bëgg ku baax bëgg nit ku baax bu ñuy wax bëgg ku baax mooy koo xam ne dafa gëmoon boroomam te boroomam jaral ko lu ne nga xam day bëgg alxuraan mooy not bi jóge ci yàlla day bëgg jaamu yàlla yi te da koy fonk day bëgg mbindeefi yàlla yi waaw kooku noo koy bëggee ba noppi nag mel ni kuy màbb lam tabaxoon
googu mbëggeel foo koy teg bëgg naa nitu yàlla kii bëggoon na alxuraan rek la bëggoon waaye man de duma teg alxuraan fenn bëgg naa nitu yàlla kii lool moom de yàlla la gëmoon yàlla la wóolu woon yàlla la yaakaaroon yàllaa ko jar lu ne waaye man de duma ko roy ci lool yi de ba ngay màbb li yonent bi tontu bañ koy laaj jëf jan moo gën mu ne leen xam yàlla ñu ne ko yow ñu ngi lay laaj jëf nga ni tontu ci xam-xam mu ne leen xam yàlla day réyal jëf lu mu tuut waaye réere ko day neenal jëf lu mu rëy mbokk yi loolu suñu société bi boo génnoon sa kër dem fu jege bala ngaa ñëwaat da nga gis koy dox ci tànk yooyu bëgg ku baax mbëggeel goo xam ne boo xoolee nii apparemment doo ko mën a weddi faaw nga gëm ne kii de bëgg na diw waaye nag bu jëfee wala mu wax nga déedéet kii bëggu ko la muy wax du dëppook pas-pasu kooka la muy jëf du dëppook pas-pasam kon loola googu bëgg kenn xamul bëgg lu mu bëgg googi kenn xamut bëggug lu mu ta moo bari ci suñ jamono ji ku bëgg nitu yàlla ba noppi tegg yoon wam jaaroon bëgg nitu yàlla ba noppi di màbb ay tabaxam bëgg nitu yàlla ba noppi di weddi waxam loolu moo bari te moo mat a moytu salaam teg na ca ne ba mu waxee ne inna qalila al amali yanfau maa al ilmi billahi wa inna kathira al amali laa yanfau maa al jahli billahi loolu boo ko seetee bu ñu delloo ci ilmul usul ulamaul usul bu ñuy tënk jëfi mukallaf mooy ki dem bañ togg ko jëf nga xam ne lu mu defete ci lu baax dañ koy bind ci turam duñ ko bind ci turu baayam duñ ko bind ci turu kenn ci turam lañ koy bind kookoy mukallaf jëfi mukallaf dañ koo tënk ci ay pas-pas bañ ci njëkk a wax mooy waajib mooy li war jaamu yàlla yi ñu yàlla sant waajib la ñiy jàngale wàll googu nee nañ waajib mooy loo xam ne ka ko gëm ba noppi def ko dañ ko cay bindal tuyaabo waaye bu ko bàyyee bu ko weddee wala mu weddi ko ba noppi wala mu gëm ko ba noppi bañ koo jëfe dañ koy mbugal ca bàyyi ga alwaajibu maa yusaabu faa'iluhu wa yu'aaqabu ala taarikihi kon li nga gëm dangaa war a doxin wu dëppoo ak la nga gëm boo bëggee woote gëm gi ba noppi doxe leneen mbokk yi loolu mooy nax sa bopp loolu la Sëñ Tuubaa di wax Cheikh Ahmadou Bamba ca jawharam ba awwalu ma awjabahu rahmaanu qat'an ala al-mukallafi al-iimaanu summata maarifatu ma yuslihu bi faraa'id al-ayni jamii'an fantabi Sëñ Tuubaa nee na mbokk yi fukki waxtu ak benn jot na kon xam naa li nu leen diggoon sëñ Abdoulaye Samb mi ne ci xarala gi dana leen ubbil direct bi ku bëgg a dugg mu ñëw fi ngeen di jaare mooy serveur vocal bi ngeen miin 88 628 13 37 88 628 13 37 sëñ Tuubaa wax na ca jawharam ba nit ki bu xasee nekk majeur mooy bu dee jigéen fukki at ak juróom benn bu dee góor fukki at ak juróom ñett bu ñu xasee àgg ci at yii am na yeneen màndarga waaye at yii moo gën a fees waaye ku ci xas yegg jàppal ne loo rafete ci lu baax ci sa tur lañ koy bind bu dee leneen ci sa tur lañ koy bind Sëñ Tuubaa nee na ku àgg ci at yooyu la nga war a njëkk a def mooy wéral sa gëm nga wéral ko ba noppi nag nga jóg jàngi nag say farata al imaanu thumma maarifatu ma yuslihu bihi faraida aynihi faratay jëmmam kon mbokk yi
sun mbedd yi yu xumb yi ci ay mu kàllaf yoo xam ne jànguñu mënuñoo bind seen tur xamuñu julli nuñ koy defe bu yàqoo nuñ koy defare dañuy woorandoo lépp lu ñu def ci lu baax dañ koy defandoo waaye xamuñ ca dara te jéemuñ caa xam dara te saa suñu xëyee topp ci mbedd yi ñaq tooy xip di wut ab dërëm daal jaral na leen yenn ci naaj bi jaral na leen ñaq jaral na leen lu ne waaye fexe ba seenu jàmm yàlla ñu teg ko ci xam-xam jëralu leen dara te mbokk yi man li ma seetlu mooy réere diine dafa bari lu ci nekk ndax diine yàlla da koo yombal diine dong laa fi gis nit mën koo jàng te du fay kam koy jàngal diine rek nga fi mën a jàng gratuitement yow mi bëgg jàng diine sa fara day jëm dëkk boo fay dem ci Sénégal dëkki diine yi même dëkki diine am na fa ay daara man nga faa dem ñu jàngal la xam-xam ba nga yeewu ci sa diine jaamu yàlla gu ne nga xam farata ya melokaan ya ak farata la wala sunna la wala lu mu doon maanaam xokkum baak xikmatum lépp da nga koy xam kon leneen lu mën a doon boo bëggoon a jàng tey informatique da ngay dem ci cyber ña koy def ñu ne la nangam ngay inscrire weer ngay fay nangam waaye sëriñ daara boo fa ne damaa bëggoon a jàng soodu sixaar wala jawar nafis wala beneen téere ay waxtu la lay jox ngay ñëw muy génn di la jàngal di la bàyyi ngay dem sa yoon bu téere ba jeexee mën nga faa bañ a jaarati booy bàyyi sax doo ko tàggu kon faratay jëmm moo njëkk a nekk farata ci nit ki waaw moo njëkk a nekk farata ci nit ki bis bu demee ba nekk masoor ba nekk mu kàllaf ñuy bind ay jëfam ci carnet boppam lam war a njëkk a def mooy yeesal gëmam ba noppi fexe ba jaama yàlla yi nga xam da ko war bis ni ki tey mu fexe ba jànge ko ba teg ko ci xam-xam te bañ koo teg ci toppandoo loolu mbokk yi farata la ku la ciy jàppale mi ngi lay dimbale waaw ñi samp daara yi ñi tabax école yi ñëpp ci loolu la ñuy dimbalee kon war na fexe ba fekk si leen ci ndimbal loolu ñu nuy defal te ba léegi bu ñu limoon sunu daara yi ci sun mbooloo yi ñun julliti lislaam julliti Sénégal laa bëgg a wax bu ñu dëkk boo fi dugg la fa na ci daara la fa na ci jàkk la fa na ci école yi alxuraan wala école yi arabe wala ay jumaa yu ñuy jàngale waaye boo duggee ci mbedd yi di jëflante ak nit ñi da ngay jàpp ne ñii ay yëfër la ndax lenn diine duñ ko def waaw seenu col du diine seen comportement dara du ci diine man ngaa ne ci mbooloo julli jot kenn du yëngutu foo toll dégg kàddu yu bon yu ñaaw ba noppi ñuy puukare woo jumaa yu bari jàkka yu bari daara yu bari loolu ñun jullit Sénégal suñ mbir la loolu suñ mbir la war nañ caa jël ay taxawaay ba mu wàññi ko taxawaay yi weesu ñii war a wax ñi war a wax li tax yi fi du gaaw a defar ñi war a wax ñi am moyen wax ak ñi bëgg luñ am rek ñooy wax waaye ñi war a wax dëgg nga xam ne seen kàddu yegg na fu ne ñooña ba léegi daa mel ni wax booluñ seen mbir waaw ña ca dem ba gis ne mënee suta ñàkk a wax it ñaare duñ wax ci seen làmmiñ bopp dañuy waxlu waaye xam-xam ak njariñ la moom société bu ko sàggane société buy sàggane xam-xam société buy toroxal ay boroomi xam-xamam du avance ci genn wet du ci wàllu diine du ci wàllu yàlla du ci wàllu koom du ci genn wàll ndax seeni frein ñoo ko bësal seen bopp seen frein amee ñoo ko yëkkati seeni frein amee ñoom ñoo ko kii woto ba taxaw na boo bëggee mu dem faaw nga yëkkati ko faaw nga wàcce ko bokk Seydina Aliyu karamallahu wajhahu di bàyyi tax ci Seydina Muhammad salawaatullahi wa salaamu alayhi lim koy jege ga gisu ko woon lam gisoon mooy kenn la ci ñu ko wuy si ci woote bi dafa seeni liggéey ngir am bu ëllëgee li nit ñi am waaye dem na ba fonk gum fonk xam-xam ak gëm gum ak jëfe gum koy jëfe
yonent bi tagg ko tagg wu rëy nee na xam-xam de bu doonum néeg man mii la waaye buntu ba nga xam ne ku ca bëgg a dugg foofa ngay jaare nee na mooy Seydina Aliyu mi loolu moo ko wone ci ak bëggam xam-xam ci ak toroxloom ci luy jëm ci xam ak ci nangu coono yi xam-xam di teg nit ki radiyallahu taala anhu kon moom Seydina Ali lan la wax ci xam-xam nee na man day ab jaam laa ca kama jàngal wenn araf képp ku ma ko jàngal nangu naa nekk jaam ci yow fu la neex nga jëmi ma su la neexee nga jaay ma su la neexee nga goreel ma loolu waxin la maanaam waxi nitug diine la boo xam ne da caa rax aada ndax dañ fay fekk nit di moom moroomu nitam di dem ba soxla xaalis wala leneen jël ko yóbbu ko ca marché ba jaay ko nit di moom moroomu nitam dem ba gis ne gërëm na ko ma ne ko kaay damaa bëgg léegi ma libéré la nga moom sa bopp fu la neex demal te kóllëre rek nga bàyyi ko fi loo xewle naa ko yëg waaye bis ni ki tey buum yi ma laxasoon dindi naa ko goreel naa la loolu la fi fekk moo tax mu waxee nii kon moo tax ma ne message su nitu diine la boo xam ne aada da caa laxasu ana abdu man allamani xarfan waahidan noonu la ko waxee ana abdu man allamani xarfan waahidan in shaa baa wa in shaa ataqa radiyallahu anhu moom Seydina Ali gis ngeen wax yu xam-xame yi mu wax am na benn diiwaanam bu mag boo xam ne macha allah ay woy la ba jeex waaye woyal boo ca xool rek maanaam day valable pour société yi ci àdduna yépp moom ma nga dëkkoon fa mu dëkkoon fa mu dëkkoon bokkut ak Sénégal gi aada waaye boo yow mi ne Sénégal te nàmp tuuti ci mbaax boo dee jàng ab diiwaanam dangay mel ni kii daal ndekete ñoo bokk li lépp bu waxee ci jom nga nangu bu waxee ci gore nga nangu bu waxee ci lewet nga nangu bu waxee ci tabe nga nangu bu waxee ci woyof lu mu wax rek da ngay nangu moom boo demee ci téerib Sëñ Tuubaa boobu ñuy wax nax ñu xadaal xaaji nga xam ne ay teggin la ci sëñ bi doon jegeel mbokki taalibe yi gannaaw buñ ko sàkkoo ci moom lan la fa wax ci xam-xam Sëñ Tuubaa nee na xam-xam rek moo jar yëkkati loxo ci mbooloo xam-xam rek a ko jar leneen loo am dul xam-xam boo nekkee ca mbooloo ma bul kii bu sa loxo jóg mal faxru boo demee ca Nahju xatum ñaar fukkeel ma ak juróom-ñeent bu fekkee bi ma jëlee gëstu bi fa moom nga yor Sëñ Tuubaa nee na mal faxru illa li ahli ilmi innahumu ala alhuda liman istahda adillaau wa xadru kulli imri'in ma kaana yuxsinuhu aljahiluuna li ahli ilmi aadaau fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau radiyallahu anhu wa ardaahu téere boobu muy Nahju Xadaal Xaaji nga xam ne dong yi ci kër gi ñoo sàkkoon ci Sëriñ Tuubaa mu dajale leen ay teggin yoo xam danañ ci mën a sukkandiku ngir seeni teggin di yokk ñoo baaxoon ñoo mënoon a toppe waaw ñoom di sëñ bi daawul wax dara ñu naan lu tax sëñ bi wax lii la leen sëñ bi doon jox ci lu baax da leen a tax a bëgg lu baax bañ sàkku mu dolli leen moo tax mu taalifa leen Nahju moom itam mu dem wër téere yi fu mu fi gis rek loo xam ne doy na ko mu jël ko def ko ci wax ji boroom da ciy wax ne tiitër amul bu fekkee am na fenn fu mu am mooy ñi yàlla jox xam-xamu diine mu ne ñoom da li tax ñu war a tiitaru ab tegtal lañ ci képp ku bëggu njub foo koy jànge ca way njub ña ku bëgg xam-xam ca boroom xam-xam ya moo tax mu ne ku ne ci yéen xiimaam mooy lam man ku ne rek
nit ki dee su ko xayma ci diisaayu yaramam, dañ koy xayma ci ay compétence am, maanaam ci ay bagaasam, ci lim man. mu mel ni ndekete loolu ma waxoon ca gannaaw ne boo amee xam-xam te di ko jéem a dund lum néew néew rek day mel nit ñi genn wàll gi dañ lay noonoo, dañ lay dëkkal fu ne, dafa compliqué. am na sax ñi nga xam ne dañuy xaabaabal, dañuy dem balay askan ci yu doy waar. waaw gëmut lii gëmut laa, dafa réew ñi, lu nekk lañ lay wax, lu ne. loolu mooy aljaahiluuna li ahlil ilmi aadaau. war may ci naaju sëñ Tuubaa nga fay nett li waxi borom xam-xam bu mag, mu wax ne ñi nga xam ne dañoo réer, yàlla da leen nattoo ñu réer, jàngalu leen seenu ndaw te dabaatalu seenu mag, nee na ñooñu fa leen fekk du ñu safoo borom xam-xam yi. dañ leen di xeex seen kem kàttan, dañ leen di noonoo, lu leen naqare ci ñoom lay jóge. waaw même ña cay déglu sax dégluwuñ ngir jeriñu, dañoo déglu ngir jàpp ci yow benn rëcc-rëcc, benn njuumte. loolu aljaahiluuna li ahlil ilmi a'daa'u firnde la ci, boroom xam-xam ñàkke na bakkanam ci yoxo yu ñu réer. boroom xam-xam am na gaañu boo xam ne amalutul daanaka boppam njariñ ci yoxo yu ñu réer. boroom xam-xam ab deroom yàqu na yaxeet te ñu réer ñoo ko yóbbe. kon aljaahiluuna li ahlil ilmi a'daa'u. kon course bi daal, njëkkante bi daal foofu la nekk. njëkkante bi, course bi, rawante bi, dàqe bi mi ngi nekk ci wut xam-xamu diine waaye di ko jëfe. ndax mbokk yi, xam-xam mooy leer, réer mooy lëndëm. ñaar yooyu mënuñoo bokk mukk nekk fenn, kenn ci mënta toléré sa morom. fu làmp bi tàkkee rek lëndëm jóge fa. waaw sëriñ bi nag lam manoon def na ko. dëkk yim sañc yépp wut na fa daara, yam fa yàgg dem na ba diina ja jolli fa, yam fa yàggut bàyyee na ko ay nitam, ñoom itam ñu continuer wéy noona. foofu jërul guddal ndax li ma ci xam la ci ñëpp xam. waaye amoon na fullay képp ku ñëw ci moom mu xiir la ci jàng, boole la ak ñu lay jàngal, te loolu mooy diine. yonent mi noonu la doon def salawaatullahi wa salaamu alayhi, noonu la doon def. fu ñu dugal ci lislaam, fu ñu ubbi, dañ fay bàyyi kuy jàngale, wala bu ñu demee waajal kenn yóbbu ko fa mu nekk fa diir jàngale fa ba am ñu mën a jàngale doog a dellu. waaw kon koo wuy ji ci turu diine, boo demee war ngaa nangoo jàng ni moom. waaw même bu la jàngaloo wut, bu wutul ay jumtukaay pour sam njàng yomb, war ngaa xam ne diine ji la woo moo laa ci xam-xam, mënoo ñàkk jàngi kon. rawatina nag bu la diggalee jàng ba noppi jàppale la ci, wutal lay daara, wutal lay jàngalekat. waaw ñun rek ñooy ñi nga xam ne dañuy dëkk ci dëkk, daara yi ne fa xus, loo bëgg ci diina ñu jàngal la te duñ la laaj dara, waaye yow nga nangoo dund ci ak réer. jàkkee ak jumaa yi dafa naan xus, ngay woote diine, di woote mbaax, di woote bëgg nit yàlla yi ba noppi, waaye jàkk ji sa tànk du fa jaar. mbokk yi ñun rek ñooy def loolu. yàlla na yàlla yërëm. li may tëjee nag, boo demee ca téere boobu mu tudd Nahju Qadaa'il Haaji, fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaju, ca xëtum 26 sëñ baa ngi fa naan: wala takun fi kulli shay'in taarika taalluman summa bihimal naasika fal ilmu yuxyi xalba man taallama yunawwirul xalba kama yajlul ama wa alam bi annama tafawutul wara bil ilmi wad diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man xad fadula laa bintisaabihi liman xad ictala min jihati l ansaabi ummin wa abi fa fiihi majtahid maa taaddubi radiyallahu anhu wa arda. Sëñ Tuubaa nee na bul bàyyi mukk sa giiru dund sàkku xam-xam,
buñ demoon ba gëm na yaa fi rawit jàppal ne am na loo xamut jéem a la xame loola waxuma laak nag bu fekkente ne war a woo fi waxuma laak nag boo jàngagul dara dangaa war daal di gaaw laxas dem jànge mu lay jox nag ay njëriñ ci xam-xam nee na la xam-xam day dundal xol day dundal xol tey day leeral xol tey day dindi ak ngumba ak xol xam-xam da koy dindi lëndëmuk bët lëndëmuk xol xam-xam da koy dindi mu dem ba ne la xamal la ci xam-xam rekk la rawante bi nekk rawante bi daal Sëñ Tuubaa nee na mi ngi ci ñaar yi nangoo sàkku xam-xamu diine waaye nangoo teggiinu bil ilmi wa diini nee na ci ñaar yii kii raw ci yii lay rawe xam-xamu diine jàng na ko waaye nangu na koo jëfe ba teggiin yi feeñ ci moom waaye kenn du gëne sa morom ci askanoo ci baay bu siiw walla famille bu siiw loolu lu jiitu Sëñ Tuubaa di ko jële foofu mu ko jële ak ku ko mën a wax doonte ñu bari wax nañ ko waaye ñooñu yàlla moo leen ko njëkk a wax yàlla moo ne yéen sama jaam ñi loolu kenn génnu ci jaame yàlla yi moom ñépp ay jaame yàlla nee na kenn gënul moroomam ci yéen lu dul kem nam ko gën a ragale yàlla suñ boroom moo wax loolu inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a ragal yàlla ci yéen moo gën jikko ci yéen makaarimul axlaaq ci ragal yàlla ci xam-xamu diine bu ñuy jëfe ci la makaarimul axlaaq di jóge kenn mënu koo am ba noppi lijjanti woo diine toppatoo woo ko kon la ngay woote leneen la nga am leneen la waaye du xam-xamu diine maanaam du makaarimul axlaaq ci xam-xamu diine lay jóge borom na ju dem na ba ne ki ñu war a wooye jirim mooy ku teel a ñàkki waajur nee na ki ñu war a wooye jirim du ki teel a ñàkki waajur loola làngo yaaram noonu lay tekkee jirim waaye jirim dëgg mooy ki nga xam ne amul xam-xam amul yarub diine laysal yatiimu liman xad maata waaliduhu balil yatiimu yatiimul ilmi wal adabi ki ñàkk xam-xamu diine ki ñàkk yarub diine nit yàlla yépp maase nañ ci ne kookoy jirim kookoo teel a ñàkk waajur kooku mooy ki nga xam ne fàttalikuwul dara ci ay waajuram laysal yatiimu liman xad maata waaliduhu balil yatiimu yatiimul ilmi wal adabi ma ngi ñëw ba tey noppeegul de li ko taalibe bi waxoon ne ko wutal ñu luñ mën a sàkkoy teggin luñ mën a yokk sunu yaram na jox na alxaaji lañ bëggoon andil na la ko ba yokk ca loo xam ne sax ñoom fooguñu woon ne mën naa am ndax wax na leen ba wax leen aw askan wu baax mooy lan jikko ju baax mooy lan rawante bi fan la war a nekk kan mooy jirim nee na kunib na man shi'ta waktasib adaba yuxniika mahmuduhu an nasabi borom na ju nee na juddool fu la soob na la ku ne jur waaye na nga wut ay teggin boole ca de na nga wut xam-xamu diine de boole ca askan woowi de bu fekkente ne ku mag a mag ku ñuy tudd di tudd yàlla moo la jur ba noppi jàngoo diine yaruwoo dangaa yem rek maanaam dangaa yem rek juddu bu rafet ba waaw juddu bu rafet nag waxoon na ci woowee ku jiitu ne kenn du ko gëne morom ma kon ibn man shi'ta waktasib adaba yuxniika mahmuduhu an nasabi loolu déggin la woo xam ne ñun suñ société ñun wow déggin lan am danoo jàpp ne daal diw daal kum nekk sa baay wala mu nekk sa maam yaa gën ñi keneen wala ñeneen nekk seen baay wala nekk seen maam waaye loolu du diine mooy lii borom na ju wax diine mooy la alxuraan wax inna akramakum indallahi atqaakum ndax juddu kenn tànnalu ko sa bopp kon kenn du juddu rek gën ñëpp loolu mën da nekk lay tax nga gën yow looy def lay doon tey nga juddu rek tey di way sa ndey di way sa baay gën nga ñëpp loolu teguwul ci yenn règle yu dëgër li am solo mooy
li am solo mooy juddoo fenn comme ñépp ku ci ne juddoo fa la yàlla boole ba noppi nag yow nga am sa yoonu bopp woo tànn di ca dox ba ña nga juddoo noonu nangul la loolu mooy ngëneel inna akramakum inda allahi atqaakum loolooy ngëneel bu ko defee ñun mbokk yi yéene ji ne amoon tey mooy rekk delloo buum ca booy ba mooy yàlla mi nu bind moo nu wàcceel diine yi di ñu ko andil nam ko neexe ba mu des benn mu andil nu bu mujj ba ne nag bii nag laa bëgg ñëpp yem ci bu ma kenn tuddati beneen budul bii bu ma kenn wooye te fenn fudul fii bu ma woote kenn mu wóoyoo ma feneen fudul fii nangootuma ku ma jaamoo ci beneen diine budul bii kon diine bopp moo mat ñu nekk ci nag waaye am yàlla mi ko bëgg yàlla mi nu fi bind indi am nu mu ko bëggee muy dana war a jàng diine yi diine du lu ñuy làmbatu dañ ko war a jàng ba noppi jëfe ko boo ko nanguwut a jàng tegoogoo ci yoon boo ko jàngee te nanguwoo ko jëfe kenn gënulaa yées yaa ne ko alxuraan waxe boroom xam-xam bu dul jëfe xam-xamam moo waraxu sëf ay téere ñooyam xam nga alxuraan mi lu nekk nga ci ak beneen téereb diine lépp lu baax nga ca boo ko defoon ci saako sëf ko ci aw waraxet du ko tee di wangeetu loolu lay tekki yore xam-xam bu bari xam lu ne di philosophe foo toll ci wàll yépp wàllu diine wàllu société wàll yépp nga ciy philosophe ku la déglu maanaam jommi waaye ca làmmiñ wi rekk la yam jëfewoo ci dara boo waxee ba sa kàddu jeexal daal boo jëfee kenn dootu la xàmme say wax du bokk dara ak say jëf yow yaay warax wi saf ay téere te mbokk yi fi may tëje mooy ñàkk jàng kenn amul ngàntam dina lislaam ji ñàkk jàng kenn amu ci ngàntam te ñun ñëpp d'accord nañ ci kalay yar mënulaa yar ci lépp faaw dalay jox ab base de données rek dalay yar ci lenn rek ba nga dëgër ci boo demee ba doon mag nag yaay yeggale sab yar yaa koy complété léegi nag bu fekkee booy complété nag da ngay jël la neex rek la ca des nga sànni ko waaye buñ waxee nga ne yaruñ ñu ci loolu mbokk yi tooñ la ñàkk delloo njukkal la goree di la waaw ñàkk nekk gor la gor day nangu ñekk luñ ko lebal ki la yar la ci liggéey baax na toqi la ci toj say miskil loolu baax na waaye boo gisee ko jàng na ñun dañ doon liggéeyloo rek liggéey baax na de maanaam kii yare moom daa mënta yare ci lépp mënta nekk faaw am lu muy gën a appesantir lu muy gën a faaw am lu muy gën a fonk faaw am lu mu gën a jëmale ab yaram waaye loolu mooy base bi nga xam ne bu ci màggee bu doy ba doon mag lépp lu ko manqué dana ko mën a mottali te jàng mbokk yi lu jàng diine lu yomb complété la waaw bu la yàlla joxee benn barke bi mën ngaa wut ku lay fekk bu la ko joxut it mën ngaa wut koo xam ne bu suuf seddee nga doxantu dem jàngal la waaye li ma gis ne daal moom gaafu société bi la sunu société noonu mooy nangu nañ ko xam lu ne ba nekk ci excellent waaye diine moom boo ko xamee diingat rek ak yàq ak sikkal ak critiquer rek moom daal diingat ak bonal ak dëkkal fu baaxul rek lañ loolu nag mën naa andi meram suñu borom wala iyaasu billaahi waaw loolu mën naa andi meram suñu borom wala iyaasu billaahi yàlla na ci yàlla musal bu ko defee diine daal mbokk yi lépp lu ci nekk daa war a diinee te ñun ki nu yar muy sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu jàngal nu toqi nu ci mbaax ci diine muy ki nga xam ne moo nu gën a jege ci nit yàlla yi defar jamono kookee ku ko topp faaw da nga fonk xam-xam ndax mësta am benn ruq bu mu am ñetti nit te yóbbuwu fa ñaari sëriñ yi sëriñ bi jàngal gone yi ak bi jàngal mag ñi
faaw danañ fa teel def jàkk fu ñuy jaamoo yàlla ak tool bu yaatu bu ñuy liggéeyee dana fexe ba bu la yaree doo taalal sa loxo da ngay dimbalee waaye doo soxla ndimbalul kenn ku lu war dimbal nag nga jël def ko ci yàlla ngeen bokk tuyaaba ja waaw waaye loolu daa mel ni lu tàmbali di wàññiku léegi tappale yi daa bari ci nun ak mbuxum bi ak naxante bi ak tojante gi ay bopp waaw ak bañante geeg lu kenn xamul ba bañante goo xam teguñu ko fenn lu dul rek kii daal moo ma tane moo ma gën a tege ci yoon moo ma gën a jub loolu nag baaxut loolu baaxut waaw loolu baaxut te it kenn du dof ñëpp xam nañ ñëpp maanaam xam nañ li yi fees ñëpp xam nañ ko waaw ku nekk ne ñun xam nañ la ngay wéyaale ak la nga xam ne moom moo la neexul bu ko defee fexe ba jàppalante li fi baax ak si néew ñu fexe koo ñoŋal te encouragé mbaax encouragé diine encouragé xam-xam li ñu war a xeex mbokk yi du xam-xam dañ ko war a encouragé dañoo war a encouragé borom xam-xam yi waaw waaye nag danaa liñ waxi tuuti ñoom nañ jàpp na lu ci waay daj dajegoo dara ndax sun maam yi sunu baay yi fi jiitu woon maanaam ci ak tumuranke lañ fi nekk ba jóge fi waaw néewaana fu néewaana ñu jox leen cër bi ñu war a am ci société bi waaw looloo waral fitna yi nga xam ne am nañ ko ba lislaam taxawee ba léegi nitug diine boroom xam-xamu diine am na ko looloo ko waral te ci moroomu jullitam la koy amee waaye nag yàlla baax na ndax man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kenn defalul kenn dara loolu Sëñ Tuubaa ko waxoon ba muy waaraate am ku jóg ne ko man de Mbàkke bokkuma ci man de maa ngi ne ñadd mu ne ko diw sa ñadd jërumaa wax waaw kenn defalul kenn dara man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha looloy dëgg wax ji daanaka fi ne jërta bari waaw sun borom daal ku ne la ngay def boo xasee masoor la ngay def lépp dañ koy bind bu ëllëgee ñu jox la ko te doo ci mën a miim dara yàlla nu yàlla dimbali ba buñ la joxee sunuy carnet bu ëllëgee ñu bég lépp di mbégte waaw lépp di tuyaabu lépp di barke yàlla ko yàlla boole kon mu nekkoon seen émission al ilm wal amal ngeen di ko jote ajjuma ju nekk ci rajo jant bi ci Touba waaye mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga ñuy nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ci xarala gi seen jëwrin Abdoulaye Sam moo fi féete woon ñu ngi koy yokk ñaanal sunu borom gën ko taxaw waaye ki doon àddu ngeen di dégg nag mooy seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Deme kon foofu la ñuy tàggoo ba beneen ajjuma insha allahu al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kay sëñ Ablaye Samb jërëjëf. Tubaarkalla.